الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu yéen téléspectateurs de Sénégal TV. tey nag ñu fas yéene dellu si ak yéen seen émission nasihatul ixwaan. nasihatul ixwaan mooy laaye biir mbokku jullit ñi ci lépp loo xamante ne daf leen di jëriñ ci seenu àdduna ak seenu àllaaxira. sunu émission bi passé ñoo ngi ko jagleloon tafsir suuratul fatihati, waaye njëkk ñuy dugg ci tafsiru saar bi dañ leen indiloon lan njëriñ yi nga xamante ne suuratul fatihati am na ko ak njëriñ yi nekk ci bismillahi rahmaani rahim. ñu diggoon leen nag dox daje ni ki tey pour ñu commencer leen tafsir jëm saar bi ci boppam. léegi nag ñoo ngi commencé tafsir suuratul fatihati di ko commencé fi nga xamante ne foofu la saar bi commencé te mooy bismillahi rahmaani rahim. bismillahi maa ngi tàmbali tafsirul quran bii may def ci tur yàlla, wala maa ngi tàmbali téere yàlla bi ci tur yàlla, wala maa ngi tàmbali suuratul fatihati bii may tafsir ci tur yàlla. allahu nag moom mooy ismu zaati, masalan moom mooy tur bi nga xamante ne moo màndargal jëmmu borom bi subhanahu wa taala. moo tax ñu sopp képp koo xamante ne yaa ngi commencé benn mbir bala nga koy commencé nga njëkkee ko bismillahi rahmaani rahim. moo xam da ngay lekk, moo xam da ngay sol sa yére, moo xam da ngay summi, moo xam da ngay wax, moo xam da ngay jàng, moo xam da ngay génn, moo xam da ngay dugg. lépp lu jullit bi def rek sopp nañ njëkk mu koy def mu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. waaye bu dee dafay lekk nag jarul mu yegg ci arrahmaani arrahim, mun na wax rek bismillahi yem ci. ndax arrahmaani arrahim ñaari tur la yoo xamante ne dafay màndargaal yërmande, te nit ki loolu muy saxaar mi ci gémmiñam bu koy def du ko def ci yërmande. moo tax ñu bugg rek bu fekkee dafay lekk mu wax bisimillahi. waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan na itamit ci njëriñ bi nga xamante ne bisimillahi am na ko ci kiy tàmbalee mbiram wala ñaanam ci bisimillahi. Yonent bi nee na bépp ñaan boo xamante ne tàmbalee nañ ko bisimillahi rahmaani rahim, ñaan boobu yàlla du ko delloo, te itamit mbir moomu it yàlla daf koy barkeel. bon nag ñu nit ñoo ngi tàmbali sunu tafsir bi ci bisimillahi ci turi yàlla. buñ jógee foofu ñu dem ci arrahmaani ci tafsir arrahmaani mooy yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna. masalan arrahmaani kooku tur la boo xam ne dafay màndargaal melokaanu yàlla, dafa bokk ci melokaanu yàlla yi yërmande. waaye yërmande boobu noonu nag dafa xaaju ñaari xaaj, benn bi fii ci àdduna la, beneen bi ci àllaaxira. bi ci àdduna nag moom la arrahmaani tur yàlla boobu di wax arrahmaani di màndargaal. muy yërmande boo xamante ne dafa matale ci lépp lu yàlla bind, moo xam doomi aadama la, moo xam jinne la, moo xam malaayika la, moo xam xaywaanaadi la, dundadi la, lépp lu yàlla bind rek yërmande boobu noonu yàlla sembirtal na ko ci mbindeef moomu noonu. waaye nag muy yërmande boo xamante ne itamit yàlla jagleelu ko ñenn ñi bàyyi ñenn ñi. xattaa sax ki nga xamante ne gëmul yàlla moo ki gëm yàlla ñoo yem képp ci yërmande bi fii ci àdduna, ci yërmande borom bi subhanahu wa taala fii ci àdduna. kii mooy yàlla ak ki koy topp yi tamit ñoom ñoo ci yem képp. mandar ki misaal bi mooy da nga gis léeg-léeg nit koo xamante ne gëmul borom bi subhanahu wa taala, mu xëy yàlla may ko ak wér-gu-yaram, wala mu xëy yàlla may ko wërsëg bu doy. nga gis koo xamante ne dafa gëm yàlla ba pare di ko jaamu, mu xëy yàlla nattoo ko jàngoro, wala mu xëy yàlla nattoo ko ak ñàkk. waaye safaan bi tamit dina am léeg-léeg ki nga xamante dafa gëm yàlla, yàlla dina xëy moom it ànd ak wér-gu-yaram, wala tamit xëy ànd ak koom-koom. ki gëmul yàlla yi tamit nag moom it safaan bi mu dund safaani loolu.
bon loolu muy tegtal rek yërmande yàlla bi fii ci àdduna jullit bi ak ku dul julli moo ci yem tey bu ñu xoolee masalan tey ngelaw li nga xamante ne moom la ñuy nokki doo wax mukk ne jullit bi moo ci ëppale ku dul jullit wala kii jaamu yàlla moom moo ci ëppale ki koy mooy te du ko jaamu déedéet ñëpp a ci yem boo xoolee ndox mi ñuy naan tamit ñëpp ñoo ci yem boo xoolee garab yi ñuy jëfandikoo gàncax yeeg fruits yeeg yëpp doomu aadama yi ci yem boo xoolee espace suuf si nga xamante ne moom la ñuy dundee yi tamit nekkul jullit bi moo ci ëppale wala kii topp yàlla moom moo ci ëppale waaye ñëpp a ci yem naka noonu ci njaboot ak ci lépp lu mu munta doon bépp xéewal bu nekk ci àdduna moo xam ci biir suuf si la nekk wala nekk ci kaw kii jullit ak ku dul jullit ñoo ci yem képp ki nga xam ne dafay topp yàlla ak ki du topp yàlla ñoom ñoo ci yem képp xanaa kañ différence bi kañ mu ngi ci ki nga xamante ne nag jullit bi nga xamante ne yàlla daf koo nattoo ñàkk wala mu nattoo ko feebar wala mu nattoo ko jël bakkan loolu it tamit yërmande la ci jullit bi waaye boobu yërmande nag ki dul jullit amu ko ndax jullit bi bu ko yàlla nattoo ak ñàkk boobu noonu xéewal la ci moom ndax nit bu ñàkkee muñ ñàkk gi yàlla daf koy bindal yool ci muñ googu mu muñ ñàkk boobu nga xamante yàlla moo ko teg waaye nag loolu tegtalu nit ki bu ñàkkee rek dafa war a yaafuus toog du liggéey déedéet liggéey farata la ci doomi aadama waaye bu sabab loo nag def mu sabablu lépp lu mu mun waaye nag teewul nag ñàkk bi continuer ci moom bon loolu nag la ñuy tuddee natt boo xamante ne bu ko muñee yàlla daf ko ci bindal yool waaye bu fekkente ne nag dafa ñàkk ba pare yaafuus nanguwul liggéey kooku nag moom nattoom bi kenn du ko ci bindal yool ndax dañuy ne la ko sabab mu ngi bàyyi ko ci moom waaye bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala bon nga gis bon yàlla bu tegee jullit bi nattu bon kooku yërmande la bu yàlla tegee jullit bi tamit nag feebar ak feebar bu munta doon jullit bi muñ feebar bi mu muñ ko masalan jàmbatul muñ nag mooy ñàkk a jàmbat ne waaye lan moo tax borom bi teg ma feebar bi lan moo tax tegu ko keneen di tawat loolu bu fekkente ne defu ko rek diiraa bu muy nekk ak feebar bi yàllaa ngi wakkil benn malaayka bu koy bindal yool masalan di ko bindal ay xasanaat ay yiw waaye tamit nag yàllaa ngi koy effacer ay bakkaaram diiraa bi nga xamante ne moom la ko yàlla teg nattu bi bon nga gis ndekente yoo nattu tamit yërmande la ci jullit bi bu fekkente ne jël bakkan yi tamit noonu la yàlla dafa jëla nit ki bakkan moo xam doomam la moo xam magam la moo xam rakkam la moo xam xaritam la mu muñ ko it tamit loolu it yiw la ko ci yàlla bindal waaye tamit yàlla daf ko ci effacer bakkaaram moom la yàlla di wax wa bashiri sabirina allazina iza asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla ne yonent bi bégalal ñi nga xamante ne bu ma leen tegee ay musiba bu ma leen tegee nattu ñu muñ ko bégalee leen aljanna bon waaye nag bu fekkente ne nag foofu nag bu fekkente ne nattu bi nag ci ku julli koo xamante ne yéeféer la ku gëmul yàlla loolu mbugal lañ koy wax ki nga xamante ne gëmul yàlla bu ko yàlla nattoo feebar kooku yàlla daf ko mbugal ci jéggi dayo bi nga xamante ne jéggi dayo na ko ci defu bakkaar wala jéggi dayo bi nga xam ne jéggi dayo na ko ci ñàkk gëm borom bi subhanahu wa taala bu ko yàlla tegee nattu ñàkk ba léegi tamit yàlla daf ko commencé mbugal fii ci àdduna te yeggeegul àllaaxira bu ko tegee it tamit nag nattu jëlu bakkan tamit kazalika ni ki noonu yàlla dafa commencé di ko mbugal fii ci àdduna te fekk yeggeegul àllaaxira foofu rek la différence bi amee ci yërmande borom bi subhanahu wa taala kii jullit ak ki dul jullit waaye boo xoolee it tamit nag maa ngi ko doon wax sànq am na benn waay boo xamante ne mos naa toog ak moom ca bitim réew ñuy waxtaan ci wàllu yërmande yàlla ak ngëm yàlla moom fa tabarakallah jullit la waaye nag xam naa imaanam moom moo doyadi mu posé ma benn question mu ne ma defe woo ne ñii nga xamante ne ñoom la ñuy dundal fii ci bitim réew te itamit mooy occidentaux yi est-ce que nekkul ñoom ñoo nekk ci dëgg ñun jullit ñi nekkuñ ci dëgg ma ne ko lan moo waral sa question boobu noonu mu ne ma boo xoolee nattu yi yépp ñun jullit ñi ñun ñoo koy dund ñun boo xoolee tuurug deret bi ci ñun la ëppee boo xoolee ñàkk gi ci ñun la ëppee boo xoolee feebar gi ci ñun la ëppee waaye nag boo demee safaan bi boo ñëwee ci ñi nga xamante ne ñoom tey dañuy wax ne ñoom du ñu jullit tey seen koom-koom ci ñoom la samp mbaax ci ñoom la ëppee masalan si wàllu santé wér-gu-yaram ci ñoom la ëppee boo xoolee it tamit nag yeneen xéewal yi yépp ci ñoom la ëppee defoo ne ñoom la yàlla gën a bugg que ñun moo tax yàlla defal leen xéewal bi ci àdduna ma ne ko déedéet ma ne ko demeewul noonu jullit natt
natt bu ko yàlla natt yërmande la comme ni ma ko waxee sànq bu dee feebar la yërmande la bu dee ñàkk la yërmande la bu dee jëlug bakkan yërmande la ki nga xamante ne du julli nag kooku natt bu ko yàlla natt kooku mbugal la waaye am bu ko yàlla joxit moo xam xam-xam la moo xam ci wàllu matière la moo xam ci wàllu santé la ak domaine bu munta doon kooku yàlla daf koy jey man na côté loolu borom bi subhanahu wa taala leeral na ko ci alquranul karim boo demee ci suratul anam yàlla nee na falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in hatta iza farihu bima utu axasnaahum baxtatan fa iza hum mublisun yàlla nee na ba nga xamante ne ñoom de fàtte nañ li nga xamante ne moom laa leen doon fàttali te mooy lan mooy alquranul karim te mooy lan moom mooy islam fàtte nañ ko weddi ma gëm leen keneen ku dul man yàlla nee na ci laa leen ubbilee mbir mu nekk ma ubbil leen ci bunt bi moo xam ci xam-xam ma ubbil leen ci wàllu xam-xam ma ubbil leen ci wàllu économique ci wàllu koom-koom ma ubbil leen ci domaine yépp te lii boo demee ci pays yi nga xamante ne tey ñoom ñooy pays occidentaux yi da nga gis loolu da nga gis ci ñoom ci développement ci secteur boo dem ba yow da ngay defee ne lii weesu na xam-xamu doomi aadama ak man-mani doomi aadama waaye nag loolu yépp nag alquran leeral nañu wax nañu li waral loolu njëkk ñoom ñu yegg foofu noonu yàlla nee nag bu ñu demee nag ba seen am boobu noonu jéggi dayoo seen xam-xam jéggi dayoo léegi arrogance daf leen di dugg ñoom dañuy dem ba defe ne sax ñoom ñoo wuutu yàlla ci kaw suuf ñoom ñoo yàlla ne bu ñu demee nag ba yegg foofu noonu nag yàlla ne fa axasnaahum baxtatan ma indi leen benn surprise boo xam ne dafa leen di bett ma bouleverser lépp loo xamante ne rek ñoom amoon nañ ko moo xam ci wàllu xam-xam la moo xam ci wàllu koom-koom la ci wàllu économique ma daal di ko bouleverser ñu daal di jaaxle te mooy li nga xamante ne boo xoolee misaal bi yomb naa joxe tey boo xoolee at yi ñu passé nii tey pays yi nga xamante ni ñu ëpp doole ci aduna bi seen koom-koom féete woon kaw képp ku dul ñoom tey boo xoolee tey ñoom ñoo gën a jaaxle tey seen système yépp bouleversé wu na xamatuñ tey fu ñuy commencer pour régler seenu situation yooyu ba dem nañ sax bay xelaat ne système bi nga xamante ne moom la alquranul karim moom la islam tëral mooy benn système bi leen mën a génne situation ci seen situation bi nga xamante ne moom la ñu nekk te lii yàlla waxoon na ko yàlla ne woon na dinaa leen bu ñu ma fàtte alquran fàtte islam weddi ma dinaa leen ubbil bunt yépp nag ba ñu naagu bu ko defee nag ma won leen sama bopp te defe naa wonu bopp bi leer na tey ci jamono bi ñu dund nii waaye yàlla sax waxoon nañu ba léegi ci alquranul karim laa yaxurannaka taqallubu alladina kafaru fi lbiladi mataaun qalilun summa mawaahum jahannama wa bisal mihaadu mu ne yow Muhammad ak jullit ñëpp mu ne bu mu leen war mukk nag ni nga xamante ne noonu la ñi gëmul demee ba masalan dem ñi nga xamante ne gëmuñu yàlla ma jox leen xam-xam jox leen am ñu dem ba jekku àdduna di jàllarbe ko fu leen neex moo xam ay avion yu ñuy dugg la moo xam ay di dem ci weer bi wala ay radar yoo xamante ne daf leen di jokkale foo xamante ne kenn mënut xelaat fii xeluk doomi aadama mun na fa yegg moo xam tey télévision yi ngay gis moo xam portable yi ngay gis ak internet beeg lépp yàlla jox leen ci xam-xam ñuy jàllarbe ko ci àdduna nu leen neexee nga toog sa kër tey ngay jàkkaarloog fu la neex ci àdduna ku la neex ci àdduna bi yàlla nee na bu ñu demee ba toll foofu ci xam-xam mu ne yéen jullit ñi bu mu leen yéem mukk nag lan moo tax bu mu leen yéem mu ne loolu yépp mataawul hayaati dunya poñetu àdduna la alal la joo xamante ne fii ci àdduna rek la yem mu ne te àdduna nag dafa doon kër goo xamante ne kër gu gàtt la gannaaw nag fii rek la yem te kër gu gàtt la bon bu mu leen yéem lan moo leen war a yéem nit koo xamante ne kat fa tabaarakallah moom àdduna soxal na ko waaye tamit nag dafa bàyyi xel lool àllaaxira gom borom bi subhaanahu wa taala bon gis nga ndekente boo gisee islam yàlla mu ngi ñuy tere yéemu ci ki nga xamante ne gomu ko ak am bu munti am waaye nag loolu nag tegtalut yow jullit bi da nga war a toog fale rek nga sàgganee xam-xam sàgganee koom-koom déedéet loolu jullit bi moo ci gën a yey jullit moo gën a yey ci am xam-xam moo xam-xam bi wàllu diine la moo xam tamit ci xam-xamu xarale yi la ci wàllu technologie jullit moo ci gën a yey ku dul jullit koom-koom yi tamit jullit moo ci gën a yey ci ku dul jullit bon loolu tegtalut bu yàlla waxee lii rek jullit dafa war a naagu du ut xam-xam bi nga xamante moom la tubaab yi am du uti tamit na koom-koom comme ni ko tubaab yi amee déedéet loolu farata la ci jullit ñi pour ñu am ko ñoom i tamit alhamdulillahi rabbil alamin